jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf la yàlla suñu borom tabaraka wa taala gën a bëgg mu wax ne ko jëf bi yàlla suñu borom tabaraka wa taala gën a bëgg mooy as-salaatu fi waqtiha maanaam julli ca waxtu wa mu wax ko ba tey ne ko tamit maanaam baax ci say ñaari waajur maanaam nga sopp say ñaari waajur te nga bëgg leen tey ñeewante ci ñoom te lépp luñ la digal nga def ko luñ la tere nga bàyyi ko waaye tamit ba tey mi ngi koy wax tamit ak ne ko maanaam jihaad ci yoonu yàlla maanaam xeex ci yoonu yàlla suñu borom tabaraka wa taala yii mooy yi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ko ne ko moom la jëf yi yàlla suñu borom tabaraka wa taala gën a bëgg. kon xadis bi ñoom ñëpp ñu ci dëppoo